li ni mel fii lañ doon xaarandi FMI bu gisee ab réew di def kéemtalaayu kàttanam ngir mën a génn ci ay jafe-jafe ndax du ab banque rek bi nga xam ne da nga war a soxla rek ñëw déedéet dafa war a dimbale réew yi nga xam ne dañu nekk ci jafe-jafe rawatina ay réew yi nga xam ne bëgg nañu demal seeni bopp situation bi ñu nekk di dund ni nag FMI loxoom génnu ci ndax mënuñoo wax ni mbir yi yëguñu ko ndax dañuy am saa su ne ay inspection ak xeet gi ni mel donc mënuñu wax ni yëguñu li nga xam ne xewoon na fi maanaam dette cachée yeeg li ni mel lu jëm nag ci wàllum restructuration bi loolu moom jaruta wax sax du position Ousmane Sonko rek position njiitu réew Bassirou Diomaye Faye la position gouvernement bi yépp la du ay économiste wala ñeneen ñi nga xam ne ñoo ciy wax ñooy tax ba ñu naan ñun dañuy dellu ginnaaw ci mbir moomu suñu position dafa leer bëgguñu restructuration dette bi. Conséquence qu'il voudra, mais la position officielle c'est qu'on ne veut pas de cette restructuration. Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal naataangoom bi jóge woon gànnaar ñoom ñaar nag signé nañu ay accord partenariat yu bëri yoo xamante ne nii nee nañ dina jëmale joxalante ñaari réew yi kanam loolu rek moo leen jig la Ousmane Sonko wax ndax li ñu bokk dafa bëri ak li ñu digaloo mu ni nag ci juróom-benn weer yi ñu génn ñaar fukk ak juróom-ñett ci junni nit ay sénégalais régularisé nañ leen maanaam seen kayit baax na foofee ca gànnaar premier ministre bu Mauritanie moom nee na pont Rosso bi dox diggante ñaari réew yi te ñu yaakaar ci xëttaloogu gën a gaaw ci wàllu dem beeg dikk bi ren ji ci lay noppi ñoom ñaar nag gannaaw seeni lëlu janoo woon na ko taskatu xabaar yi Abdourahmane Diallo. Sénégal ak Mauritanie lenn rek moo leen war booloo jàppante te liggéeyandoo bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko. Deux pays et deux peuples qui sont liés par la géographie puisqu'ils sont. ñaari dëkk yi ñoo bokk frontière mu am anam gi nga xam ne noonu la ñuy dundee tamit ñu bokk ko ressources yu bari ñu bokk ko géej gi mën nañu wax ni lu am solo la te loolu tamit ñoo ko bokk li ni mel sax a tax ñu taxawal OMVS di ci jëfandikoo ndox mi ak courant bi réserve gaz yi sax yàlla bu ko neexoon mu def kenn ku nekk am réserve am waaye daf ñu ko booleel loolu rek ay firnde la. Source extrêmement précieuse. premier ministre bu Sénégal di rafetlu taxawaayu gouvernement Mauritanie bi Bassirou Diomaye Faye faloo ci boppu Sénégal ba léegi ndax nag ci juróom benn weer ay doomu sénégalais yu bari régularisé nañ leen. On est passé de 2000 et quelques sénégalais. jàll nañu ci 2000 sénégalais yi nga xam ne ñoo fa amoon kayit ba ci 28000 sénégalais te loolu ci ab app bu ndaw ndax bi accord bi tàmbalee le 1er juillet. Le 1er juillet 2025. bi mu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi premier ministre bu Mauritanie xamle na ni liggéeyu pont Rosso yi dina wéy joxe na sa app bu mu war a jeexee El Mokhtar Ould Ndiaye. Ce pont comme pont Rosso bi ak yoon boobu lu am solo la pour ñaari réew yi corridor la tamit bi nga xam ni diggante Europe la ak Afrique de l'Ouest njëriñ bi bari na te ñu jàppoon ni sax dina doon jeex fin 2026 waaye suñu techniciens yi bi ñu xoolee gis nañ ni mënul jeex ci app boobu app bi nga xam ne moom la ñu gën a mën a jàpp mooy atum 2027. peut-être en 2027. premier ministre bu Mauritanie ñaari fan la war a def Sénégal ñaari réew yi nag fas yéene siife ay accords yu baree bare loolu rek ngir gën a rataxal seeni diggante. kon Abdourahmane Diallo juróom-ñaari minute gannaaw juróom-ñeenti waxtu ci rajo Futur Media. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. ñu wee ci xabaar yi ak campagne njaayum gerte gi nga xam ne nag fu ci mel ni diwaanu Saloum moom gis nañ bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ne am na ko fa ñii di waa UNCS Union nationale des consommateurs du Sénégal ka leen fa toogal nag ni moom Ousmane Sonko na booy boo mu gën a wagasuwaat ndax ñëwam ba foofee képp du saafara yëf yi des na bu baax a baax ci liggéey loo xam ne nii waroon na ko faa defaat mu ñaawlu nag ñenn ci ñi nga xam ne ñoo yore service du commerce fu ci mel ni foofee ca Nioro. Adnan Dem mooy coordonnateur Union nationale consommateur du Sénégal foofee ca digg réewum Sénégal ñu teewlu ko ci micro Fatou Mbow. Union nationale des consommateurs du Sénégal bi nga xam ne moo nekk ci pôle centre ñoo yëkkati seen kaddu di rafetlu ñëw gi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko ñëw na ko fii ci zone centre bi pour li nga xam ne mooy wàllu jafe-jafe yi nga xam ne am na ci campagne bi nga xam ne mooy campagne de commercialisation bi gannaaw ñëw googu nag bu amee ba pare INCS liñ ciy xaar mooy solution yu gaaw jëmee ci ñooñal ñi nga xam ne ñooy wàllu baykat yi ba kenn dootu ci loru wala képp koo xam ne am nga gerte bu koo jaay fajee ko say soxla nga gis foo ko jaayee ak bi loolu weesoo tamit INCS mu ngi yëkkati kàddoom di woo autorités yi ne leen jot nañ ay xibaar yoo xam ne ci ay nit ñu bëri muy population boo xam ne nekk nañ ci département Nioro ak département Kaolack ñu leen di xamal di leen tawatal ki nga xam ne mooy responsable bi nekk service départemental du commerce bu Nioro ne mu ngi leen di teg fitna mu ngi leen di xoxatal jaaxal na leen sonal na leen ba nag askan wi yëpp war nañ koo yëg ñuy woo nag
kilifa yi ne leen nag lii nga xam ne mooy diggante baykat yi ak diggante administration bi jàmm rek moo ci war a xew benn jafe-jafe waru cee am ba ëllëg muy indi fitna yoo xam ne du ñu xam fan la jëm rawatina nag dëkk bii nga xam ne mooy dëkk bi ñuy wax Thiaré ak Dingiraay wax dëgg yàlla sonn nañ trop ci ki nga xam ne mooy responsable départemental service commerce bu Nioro ñuy woote waat ñëpp nag ne INSS li ko ñoral mooy campagne bu mucc ayib bu jaar yoon ñëpp gis ci seen bopp muy autorité yi muy ñi nga xam ne mooy baykat yi muy opérateur économique. ñu wax ci wàllu càmm gi gannaaw baykat yi ak président conseil national de la maison des éleveurs du Sénégal di Ismaïla Sow ma nga woon ci Ziguinchor googee daje na fa ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor lu jëm ci wàllu napp gi ca région ba ak ca diwaanu Casamance googee li ñu waxtaanee ci ñaari poñ moo ci ëpp doole mooy càccum jur gi niñ koy faral di xibaare fii lu bare bari ca diwaan boobee ak itam seen jote ak baykat yi lool li ak nawet Ismaïla Sow di sàkku ci kilifa yi ñu jàppale leen ñoom ñi nga xam ne ñoo fare ci càmm gi ñu déglu ko ci micro Lamine Ba. dañuy diisoo ci at mu bees mi naka la ñu war a conduire maison des éleveurs conseil national de la maison des éleveurs ci jamono yii di ñëw ndax gis nañu ne difficulté bi bari na ci àddina bi te problème yi aussi tamit bari na parfois ci suñu réew moo tax nag aussi ñu ñëw seet si ñi aussi seet nu ñu toogee mais waxtaan ak ñoom aussi yan message la ñu war a yóbbuwaat ci éleveurs yi nga xam ne ñu ngi nekk sur le terrain ci gox-goxaan yi pour que ñu war a mën a préparer wu ci événement yi nga xam ne ñoo ngi jëm ci ñoom parce que bientôt ñu war a dugg si ci ay tabaski te gis nañu aussi tamit nguur gi teg na ay programme yu bees yoo xam ne yi noonu war nañu seet lan moo ci war a nekk suñu contribution ci wàllu autosuffisance meew ci autosuffisance yàpp mais aussi tamit ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee vol de bétail surtout dans les frontières yi parfois bon donc yooyu yëpp war nañu récolter information yooyu mais ñu war a waxtaan aussi tamit ci yan programme la ñu teg parce que dañuy soog a pare suñu plan d'orientation stratégie 2026-2030 waaw li ñuy xaar ci état rek mooy nun li ñuy xaar te ci état mooy que état gën a defaraat toogaayam gën a defaraat politique bi nga xam ne moom la jagle élevage parce que gis nañu jafe-jafe yi nga xam ne tey dafa ñuy xaar premièrement réew mu xat la ñu yore parce que moins de 200,000 kilomètres carrés la mais aussi tamit gis nañu ne ki nu tuddat suñu population dafay màgg bu baax te am nañu tey problème autosuffisance de mouton tabaski. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. professeur Moussa Seydi moo jiite chef de service maladie infectieuse et tropicale jàngoro yi wàlle moom nag Sénégal yaakaaroon lu bari ci moom nag ci jamonoy Covid bi ndax service bi mu jiite expérience bi mu ci am tey jii nag la ko doon becc ci leçon inaugurale boo xamante ne nii moom lañ doon amal ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mu ni fukk ak ñaar ci poñ lay digal bu fekkee maara day imsi lu mel ni corona ñëwati na fi ñu doxale noonu ndax dana ci gis ay ngëneel loolee nag mi ngi amee woon ci teewaayu ministre de l'enseignement supérieur université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moo dalaloon xew wi Awa Mbaye. xeex mbas fii ci Sénégal buñ ko waroon a wutal tur ak sant professeur Moussa Seydi la ñu koy dàkkantelee université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak ay kàngamam ne juumuñu ci tabb bi ñu ko tabb ngir fësal jàmbaaram ci xeex mbas mi fii ci Sénégal ak ci àdduna bi wërngal këpp. Professeur Seydi, sans aucun doute, place l'expertise de l'UCAD là où elle doit être sa place. Professeur Bara Ndiaye di doyen faculté médecine pharmacie ak odontostomatologie jéem a présenté nag ci ñaar fukki minutes li mu xam ci infectiologue bi di seen naataango professeur Seydi. Professeur Seydi est co-auteur de plus de 500 publications et communications. ci kanamu mbooloo mi ci amphithéâtre bu UCAD 2 ministre de l'enseignement supérieur ak recteur professeur Moussa Seydi commencé cours bi benn minute silence ngir fàttaliku junni nit yi ñàkk seen bakkan ci àdduna bi ndax mbas mi. Je sollicite une minute de silence ou de prière. mu door leçon bi professeur Moussa Seydi di nettali yëg-yëgam yi mu am ci mbas mi nan la liggéeyee ba noppi nag tënk fukki leçon ak ñaar yoo xamante ne jàpp na ne buñ ci tënkoo mën nañoo xeex feebar wala ñu jàmmarloog ak mbas. leçon yi pour wax rek ne ñu xam ne affaire yi pandémie lu mbiru garab rek faj lu bëri la même information yu boñ ni ñuy véhiculer di wax lu dul dëgg dañ ko war a xeex scientifique bi dafa mu war a am droit wax dëgg
relation politique ak scientifique bi su baaxul du sotti ay inégalité di am loolu problème la intelligence artificielle war nañ ko utiliser soo ko utiliser nu waree doo mun a gaaw sa liggéey problème économique da nga koy jël en considération problème psychologique donc loolu dafa bëri mais fu nekk am na ay spécialistes yu fay taxaw donc lii pour régler problème bi éviter beneen pandémie am ñoo ñëpp dañuy toog si tour de la table am nag benn coordination buy am si liggéey boobu. leçon inaugurale bi sedd xolu mbooloo mi di ay naataangoom fajkat jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ay xaritam ak i jegeñaaleem ñu bari ñu ko sopp tamit ñëw fekkee ko ngir fësal seen sargal ci kii ñu jàpp ne dafa liggéeyal askanam. ñu wéy ci biir xibaar yeeg wàllu wérug yaram ca hôpitalu Ndaamaatu ba ca Touba amoon ay jafe-jafe nag mën a dalal yenn ci malade yi waaye nag daloo na ay machines yu bees service yu bees yoo xamante ne nii dina tax nag mu mën a yàkkali ay activité am ci ñoo xamante ne nii mënu leen woon a faj ñu doon am nag tey ji service réanimation ak service d'urgence boo xamante ne nii day ànd ak laboratoire ñu ko doon inauguré tey jii ci alxames ji ci teewaayu ministre de la santé ak ambassadeur bu Turquie fii ci réewum Sénégal Pape Mbaye Diaw. hôpital Ndamatou ñu fa ñëw di faju si dañuy bëri lool ku nekk ak jàngoro ji nga xamante nii moom ngay indi rawatina fi nga xamante nii mooy ci urgence ya loolu ba moo waral nag état bu Sénégal daal di fay tabax benn service d'urgence boole ko ak benn laboratoire ak unité de réanimation Ibrahima Sy ministre de la santé moo ñëwoon ngir ñu dalloo ko. L'équipement de ce service. centre bi nga xamante ni def nañ ko fii ndaxte am na service d'urgence am salle de réanimation ak benn laboratoire loolu nag dañ ko def rek ngir gën a développer paj mi ci dëkk bi. Directe de cette volonté politique. ñu ko équipé mooy agence turque de la coopération et de coordination Nour Segman ambassadrice de la Turquie au Sénégal. Dans le cadre de. centre bi dañ ko équipé ak matériel bu am solo matériel boo xamante ni mën nañ ne moom bokk na ci hôpital yu mag yi nekk ci àdduna bi moom la ñuy fajoo. buñ sukkandikoo ci docteur Binta Jabel Ba mi jiite hôpital bi ak service bu bees boobu nag loolu dina gën a tax paj mi gën a mucc ayib ci hôpital bi. am na solo lool ci ñun ñi nga xamante ni ñoo fiy liggéey jàpp naa ne tey service yi fi nekk yëpp dina gën a baax ci askanu Touba. Dans la ville sainte et ses environs. hôpital Ndamatou ñu daal di fay def nag benn centre boo xamante ni dafa am service d'urgence am service de réanimation ak benn laboratoire loolu nag état bu Sénégal moo ko def ànd ci ak coopération bu turque. RFM Touba Pape Mbaye Diaw. njàng mu kaw mi ministre de l'enseignement supérieur moom ma nga woon université tey jii ci suba ngir nag di fa waxtaanee waaye étudiants yi nag daf ci am ñoo xam ne nee nañu li ñu leen waxoon li fekk lijjantiwuñ ko nag waxtaanee foofee sago nag dootu fa mën a am muy li jëm ci wàllu bourse yi ndax bari na ci lu ñu waxoon te sotteegul ba léegi ba tax ñu ne nag ñoom dàquñu fan yi ñu jógaat tàmbaliwaat manifestation yi Boubacar Dieng. En général, avec les 3 blocs, une dette de 5 milliards. ay simili gannaaw bi mu tàmbalee jël kàddu discours ki jiite kudd ñu daldi koy dakkal ay étudiants ñoo dugg ci salle bi. ñii ñooy collectif des amicales de l'UCAD ñoom nag bëgguñu gis ministre bi ci campus bi. collectif amical UCAD bi la ñun nag dañoo jël bile dogal ci responsabilité. ndaxte xel mënul nangu ci daara ju kawe ji mel ni université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ay étudiants nekk fii di souffrir bés bu jot te ñuy wax ci leneen. balaa booba kenn seeni natango di Demba Ka jotoon na artu ministre bi. ñun nag dañoo nemmeeku ni pataaral gu fës loolu ci kilifay réew mi te loolee nag mënta wëy ba fi mu toll nii loolee waral nag ñuy wax di leen artu bu ñu bëggee jàmm ak dal ci université yi nanu fexe nag daal di fay li nga xamante ne mooy bourse étudiants yi lu ko mooy daanu wàccaat nag yëngu-yëngal te loolee yàggul nag. étudiants yi nekkul ni ñoom rek ñooy wone lu leen naxar yi liggéeykat yu kudd yi itam yëkkat nañ ay kàddu El Hadji Seydi moo teewal intersyndical bi. monsieur le ministre il faut nga xam ne université charge yi tegee ci ndoddam lu diis la rawatina it charge yi nga xamante ne si nii moom moo tegee ci ndoddub kudd. gannaaw ñaxtu yi professeur Daouda Ngom di dalal xel yi waaye itam
indi ay leeral. Je vous dis que 45% du budget du ministère. 45% budget ministère enseignement supérieur dañ ko jagleel ci lu jëm ci wàllum œuvre sociale bu ñu nee œuvre sociale nag mooy bourse yi hébergement yi seen lekk ba ci seen prise en charge seen wàllu wér-gu-yaram. bi muy def visite de chantier ci cité Claudel jëriñ juñ dénk wàllum njàng mu kawe mi di dalal xelu ñi ñuy woowee repreneur yu code yi buñ sukkandikoo ci professeur Daouda Ngom nguurug Sénégal dina def kéemtalaay kàttanam ngir fay ren jile benn pàcc ci bor bi mu yoral repreneur yi. tàggat yaram Youssouf maa ngi lay nuyuwaat. di la fay Makumba di nuyu ñëpp. ñuy tàmbalee ak championnat bi. Ligue 1 bi doon kon tëj 10e journée bi ku nekk dugal sa morom benn but diggante Jaraaf bu Ndakaaru ak Génération Foot Grenade ñoo njëkk a dugal 7e minute Sega Fall Mbodj moo ubbi caax yi vert et blanc yu Médina égalisé 83e minute ci penalty bu Nabilay Souma. Jaraaf kon daal di am ndorteel bu jafe kon ci match boobule ci gis-gisu entraîneur adjoint di Demba Ba. waaw xam nga xale yi dañoo teel a jël bi loolu moo leen xaw a jàpp te wax naa leen ko donc Génération Foot bi ñu joué ñun mën nañ jël parce que ñun li ñu leen bëggoon def pour dugal leen ñoom moom la ñu def ci perte de balle boobu ñoom ci la ñu dugalee fii c'est loo tax ñu yéegal bloc bi à chaque fois ñu ngi yéegal bloc bi parce que doo leen ragal foog nga yéeg pour mën na leen empêcher ñu dérouler seen jeu mais bii bu ñu jël nag moo xaw a jàppale gis surtout dañu nekkoon benn dynamique équipe bi dafa ñëw taxaw nekk en place gêné ñu nag gêné ñu parce que ñun li ñu wax li ma woon xale yi bu ñu leen bàyyi ñoom donc ak bal bi quoi donc ab possession bu nekkul 50-50 ñun 70 lañu am ñoom parce que fu mu nekk ñoom ñu nekk en difficulté pour au moins nga am li nga bëgg. Jaraaf kon def match nul ginnaaw bu mu enchaîné ñeenti ndam ba tax na kon entraîneur bu Génération Foot jàpp ni kon poñ bu baax la ñu am ko ci biti ci équipe bu nekk ci forme jamono yi Boubacar Gadiaga wu yow. ñaareelu pàcc bi Jaraaf dafa indi leneen. Beaucoup de transitions rapides, beaucoup de jeux dans l'espace et que loolu moo tax ñu ñoom quelques difficultés ba ñoom ñu aussi égalisation bi beneen bi nag mooy que ne tamit suñu yenn joueurs yi nga xamante ne dañu xaw a ñu reprendre ils viennent ñu door a ñëw si compétition bi ñooñu xaw nañu métti si ñoom mais je pense que li ñu gën a sonal rek mooy suñu maîtrise collective bi bu ñu amoon ci premier mi-temps dañu ko ñàkk parce que xale yi joué tuuti métti mais dans li am solo mooy rek ne ñu nangu kontaan ci point bu ñu jël parce que Jaraaf bi ñu fekk si fii c'est une équipe bu mag la ñu nekk ci dynamique boo xamante ne mi ngi am ay ndam yu bari. Gadiaga kon Boubacar di entraîneur Génération Foot 1-1 seen digganteeg Jaraaf kon US Gorée ginnaaw 10e journée bi moo wéy di jiitu am 19 points AGEL 2e 18 points Casa Sport jëlaat ñetteelu place am 17 points Jaraaf moo ci topp mu ëppale ko benn poñ Jaraaf mooy 4e AS Cambérène ak GFC bu fi yëfi yemoon kon dañuy wàcc Ligue 2 bi moom it tëj na 10e journée am tey ñaari tali amaat ndam ginnaaw kon bu mu toogee lu yàgg dafa daan AS Bambey benn bal ci dara Thiès FC Jambar 1-1 Guelwaar Fatick ak Teranga Sporting Club 1-1 lañ def national ñoom 6e journée bi lañ doon jongante Jeanne d'Arc bu Ndakaaru def match nul ak Ayo bu Matam ku nekk dugal sa morom benn but bleu blanc yu Ndakaaru dañ leen mëne woon ñu daal di égaliser ci ñaareelu période bi seen entraîneur adjoint Amat Ibriga la ñuy déglu. ñëwaatee dañoo jiital mais ba ñu jiitalee instant bu ñuy jiital nag équipe bi dafa xawoon wàcc tuuti léegi nag ba ñuy jiitalee xale yi si la ñu commencé di góorgóorlu di dem si kanam ba égaliser bon loolu day wane ne tey équipe bi vraiment équipe bu am caractère la bu am personnalité yaakaar naa daal ba ñu continuer di liggéey nii yàlla moom nañ jël jóge Sénégal dem ca Maroc ca Tanger foofu le kon suba la ñuy door quart de finale Coupe d'Afrique des Nations 16h jotee ca grand stade Ibn Battuta bu Tanger Sénégal mooy daje ak Mali gaynde yi tey amal nañu seen séance d'entraînement bu mujj ci teewaayu sunu ndaw foofule ca Tanger di Soda Thiam. ci séance d'entraînement officielle bi gaynde yu Sénégal yépp daal di nañu bokk ci tàggatu gi comme niñ ko tàmm di gisee ci kaf ak ree lañ ko dooree.
ci zone mixte bi Mamadou Sarr xamal ñu ne moom xaarul doon titulaire ci jongante gi waaye lépp luñ ko ci laaj dina ko ci def. faudra pas tomber dans le piège. C'est que ñun duñu daanu ci piège bi nga xamante ni moom la Mali nar ñoo tegal histoire bu baax nag la ñu am ci bile réew waaye nag ñun dinañu dund match bi comme ni ñuy dundee match yi yëpp man xam naa ne du ma nekk titulaire waaye ak lu ci munti nekk man pare naa noppi naa ngir rek jàppale équipe bi parce que groupe bi ambiance bu baax moo fi nekk te ñun ñëpp gëm nañu suñu réew te it pare nañu pour représenter ko bu baax a baax. pas rentrer comme tous les joueurs. Cheikh Tidiane Sabali itam lu ni mel la xamle moom nag mi ngi xaarandi match bu physique seen digganteeg ñu ñuy dippee les aigles du Mali. match bu métti lay doon Mali équipe bu résistant la équipe boo xamante ne sont costauds donc maintenant si ñu la des lu ñu war a def xam nañ ko donc il faut ñu gën a nekk si gën a am concentration pour mu aborder match boo xoolee groupe bi ñëpp am nañu envie gagner on va tout donner pour gagner inchallah. ñoom ñaar ñi ñu tàllal suñu micro yëpp nag xamal nañ ñu ne jongante gile amul favori waaye ñoom fas yéene nañ cee dem ba jeex. non je ne vais pas largement favori. non match bi amul favori match élimination directe du am favori waaye match bi dina métti xam naa ko ci bile compétition amul favori ndax ci match yi amul benn favori ñun nag dinañ def suñu kéem kattan ba rek gagner match bi incha allah. mais nous on va aborder match par match pour pouvoir gagner ce match. di wax rek ni bi moo nar a nekk ñaareel bi yoon ci phase finale Mali ak Sénégal di daje waaye nag jàpp leen ni ci fukki match ak ñett yu mujj yi Sénégal ñàkku ci benn yoon ci kanamu Mali mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger Maroc ngir Radio Futur Média. jaajëf Soda Thiam kon Sénégal Mali suba bu 16h jotee incha allah su ñu noppee 20h ñi di Maroc ñooy daje ak Cameroun ci ñaareelu quart de finale bi. ñu dem ca Europe waxtaanee kon Premier League bu Angleterre ñuy àggali kon seen championnat tey ak choc diggante leader bi di Arsenal ak Liverpool 0-0 lañ def ñu ngi ci 65e minute de jeu fële ca Koweït foofule trophée des champions bu France lañ doon jogante Paris Saint-Germain moo ko mujj gagné digganteem ak Marseille ginnaaw tir au but PSG am ñeent Marseille am benn. ñoom Marseille ñoo mëne woon sax ba 94e minute PSG daal di égaliser ñu def 2-2 dem tiro bi kon Marseille daal di ñàkk fële ci Arabie Saoudite foofule Super Coupe d'Espagne demi-finale yi lañ doon àggali tey Atlético Madrid Real Madrid moo ko daan ñaari bal ci benn Real Madrid kon mooy jongante final bi dimanche digganteem ak FC Barcelone bu 19h jotee ci Ndakaaru lay doon Makumba. jërëjëf Youssouf ci xabaaru tàggat yaram yi. daleen ak jàmm lu jëm ci càmbaraat bor bi Sénégal amee Ousmane Sonko joxewaat na ci tontu lu leer lii moo nekk ci xët u njëkku igfm.sn site bu Groupe Futurs Médias bi ne Sénégal ba fii bëggut a dégg restructuration jëm ci bor bi mu amee élimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko moo ko xamle ni ki tey jii ci janloog taskatu xibaar yi doon amal moom ak naataangoom bu Mauritanie Ousmane Sonko ne bu leen kenn wax lu jëm ci xoolaat boobule bor te itam nag nekkul dogal boo xam ni moom Sonko moo ko jël waaye njiitu réew mi di président Diomaye Faye moo ci ànd ak moom ànd ci itam ak ministre finance ministre économie ak itam képp koo xam ni laale nga ci wàll wi mu ni fii ñu taxaw ba tey foofee la ñu nekk te itam nag delluwuñu ci ginnaaw Sénégal 7 bind ci yow xëtam ne coowul otoy député yi ba tey jeexagul Moussa Diakhaté mi fi nekkoon député joxe na ci ay xibaar yu doy waar nekk ci biir Sénégal 7 ba noppi nag daal di vaar ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko courant bi ca kaw ga itam ba tey mi ngi wéy di jur coow Bour News ne Jean-Michel Sène mi nu ko dénk ma ngay amal tukki nemeeku ca Linguère ngir nag gox yu fa war a am courant Thierno Alassane Sall ci geneen wet gi nekk ca Bandafassi ca département bu Kédougou foofee nag député bi ne dëkk yi nga xam ni nguur gi waxoon nañ ni am na courant yépp ca koppar googe fa lañ ko dugal ba fii fanu jaar gisuñu fa courant maternité ba ca hôpital régional bu Saint-Louis mi ngi ci ab crise bu doy waar deret moo fa manqué lii nag tax ba daanaka ña fay faju woy di fa am ay jafe-jafe ci diirub ñaari fan rek ñaari jigéen dal di nañ fay ñàkk seen bakkan xibaar bi ñoo ngi ko jàngee ci Seneweb Gabon Production moo ñu xibaar ne lu jëm ci yeesalaat jumaa ju mag ca nekk ca Touba te Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides daal di koy mébét xalif général bu tedd ba ca Tiwaawoon Serigne Babacar Sy Mansour yable na fa tey ji ab délégation joxaale leen juróom fukki million ci xaalis CFA ngir mu dugal ko ci liggéey bi lii tax ba xalif général des Mourides daal di koy rafetlu ba noppi itam ne day gën a dëgëral jëflante ci njabooti diine yi biti réew ci déndu Afrique Côte d'Ivoire Sénégal Bénin Nigéria Togo Guinée-Bissau Gambie seeni ndaw dugg réewum États-Unis dina mel ni léegi daw safaak marwa Dakar Actu mi ko tollanti ci xatam ne njiitul Amérique di Donald Trump moo ne lu gàtt-gàtt dinañ génne juróom-ñeenti million ci xaalis CFA ñu soog a càmbar seeni këyit tàggat yaram ngir daaneel ak Lumumba supporter bu RD Congo bi nga xam ne nag am nataalam daal dinay fes lool ci biir xarala
xarala yu yees yi na muy taxawee na muy xoolee lii lépp nekk ab mandarga boo xam ne daanaka taskatu xibaar yi nekkoon ca Maroc ñëpp dañ ko daal di bàyyi xel suba ci CAN bi ca Maroc Sénégal ak Mali ñoo fay laale ci quart de finale fédération sénégalaise de football ne gaynde yi noppi nañ ci bépp fànn seen tàggatu bu mujj sax nataal yi ngeen mën koo daw seetaan ci page Facebook bu fédération sénégalaise de football fii mbokk yi lañ yem ak yéen ci seen tour du web di leen jaajëfal ci seen teewlu.